xaybul musolam bi kabal mi yaa dem ambulan sirul aqi ñëw na soodaan sidi barahama xaybul musolam bi kabal mi bàyyey ambulan sirul aqi ñëw na soodaan sidi barahama umul kitam bar mi ko doonu tey ma say maam barama yow na so sidi barahama tey baan leen di wisit ndax lam ñëw ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëgg la Seydi Barham tey ba ngeen di gis ndax lam ñëw ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëgg la Seydi Barham ahlu Suudaan ragal leen yàlla tey ba ngeen di fiit ku xamul fiit gi la ci waynu Seydi Barham ku fiit gi jàpp fekk la ci weddi laa hawla ma lool mooma mi def këram waynu Seydi Barham jàng wuy jay borom muy funki ni band buy dóor wuy jàng noonu la gëm leen Seydi Barham waa ji jàng déggul la mu jàng dama yaram xam def lu dégloo jàngi leen fa Seydi Barham ay na xorom ba muy wañ Makka ma lay dénk doom la soxoori na roo ci yëngu Seydi Barham ma lay bàttire de dénkaane waa kër gaa nga teew gisab keroog doy na kéemaan Seydi Barham ba bay xëyee tàggu waa kër ga ba war ci Tijaan daa di doon mu buraa Seydi Barham longo yaa ngay noddu malaaka yi si kattanam bàyyi dañ lay gunge ñun ba Makka Seydi Barham ba bay waree tabbi biir Kawlax ndaw lu neex a xool nga demoo seen nit ñi dëmb jëm ca Barham ba ay nu waram jubee kër baayam xabru baana riir ma aji ñes teew na ñaanal Seydi Barham marché Kaolack ba fa bàyyee jaar ni nga jéggi njaama marché tëj ñu uti garba Seydi Barham marché Kaolack ba fa bàyyee jaar ni nga jéggi njaama marché tëj ñu uti garba Seydi Barham xaybul musolam bi kaabal ni yaa dem ambulan surum ak ñëw na soodaan Seydi Barham والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزق المعلوم مولانا الشيخ أحمد بن محمد التيجاني وعن خليفته ووارث سره على الإطلاق صاحب الفائدة التيجانية دون نزاع أو شقاق مولاي أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن راجب الله التيجاني jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas waaye jërëjëf Baay Cheikh Ndaw jotaay bii bu ma fi am cër Baay Cheikh Ndaw la kon maa ngi jiital sama nuyoo sama ngërëm sama ziar ci suñu xalifa Alhaji Abdoulaye Ndaw di ci teg rakkam ju baax ji sës ci moom rek te du ko rek ñu tuddee ko Cheikh Ibrahim muy Alhaji Ibrahima Ndaw di ci teg seen rek Adja Aminata Ndaw ak njaboot gi yëpp Cheikh Aziz jërëjëf lii sag mbaax la rek waaye sama kilifa yi bu ñu waxee man amatuma droit wax waaye nag Cheikh Aziz da ngaa def lu rëy ne woon naa yow la yàlla wërsëgal muqaddam bi nga xam ne mu dëkk ci marché bi te ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp jërëjëf Baye Cheikh Ndaw ñu bëri foogoon nañ ne Baye Cheikh Ndaw dafay génn àdduna ay mbiram jërmeel kooku taalibe Baye la mbiram du jërmeel alhamdulilah jërëjëf Baye Aziz Ndiaye Baye Aziz Ndiaye jërëjëf li ngay def nii El Hadj Abdoulaye Ndaw mënu ko defal Baye déedéet kaa leen ziare suma Baye mbajam rus bu ko def moom sama sëriñ Mawlana Cheikh Baye Cheikh Ibrahima Fall mu ne taalibe moom ziar waaye sëriñ moomul ziar kaa leen ziare ma nee na mbañam rus du ko wax ñi nag seen baay la ba pare nekk seen sëriñ waaye mënuñu ko ooteel ziar yàlla dimbale la nga am benn slogan boo am caatu Baye Cheikh Ndaw tawu Cheikh Baye tuuti kon yow yaa mën a toog ooteel Baye Cheikh Ndaw ziar njabootu Baye Cheikh Ndaw gi nga xam ne Baye Cheikh Ndaw leen jur ci zahir jur leen ci baatin mën a ñëw ànd ak yow ci ziar boobu kon yow ku war a jaajëfal nga ci bëccëg ñëw naa fi bi mu tàngee
waaye damaa ñëw ndokkeel Cheikh Aziz ne ko ma dellu ci kanam ñëwaat boobu yéen a ngi ci biir. déedéet Alaaji Abdoulaye ñu ngi waxee sa kaddu ñu ngi waxee ci kaddu njaboot gi di wax ne daaw conférence bi ngeen ñu santoon ñu di ci nabi liñ ci doon wax yëpp El Hadj Ibrahima Ndoye moo ñu ko joxoon. am na ci benn parti boo xam ne man dama doon du ma ko laal yàlla dimbale ne moom laal na ci yaakaar naa ñu am dégg nañ Baye Cheikh Ndaw ku bëggoon Baye Niass la waaye ku Baye bëggoon la ci waxin bi ñun ci dégg boobu lañ ci amee. nee na li mu mujj a wax sànq mooy Baye Cheikh Ndaw bi nga xamee ne taw bi génnee na ko fii loolu rek dafay doy ne ku ànd ak Cheikh Ibrahima Niass mu fat la ci zahir fat la ci baatin loolu signal la woon boo xam ne ñi daan tooñee Cheikh Ibrahima Niass Seydi Ibra al ibratu yéen ñi jàng arab man dégguma arab mooy puso lépp lu xotteekoon ñëw na haddamtu lazi qad asasuhu wa inna nii bi sirril muxafa la yuhaddu binaa yi moo tax ñi ko doon wax Seydi Ibra dafa mel dañ ko doon tuutil te xamuñu ko ndekete Ibra mooy puso waaw kooku nag mooy sëriñ ñi Baye Cheikh Ndaw kon boo ñu mayee jotaay bii nga xam ne inda zikri salihin tatanazalu rahmat ñu ne bu ñu waxtaanee gars yi yàlla yi yërmande yàlla day wàcc ma ne attention bu ñuy waxtaanee yàlla nag soo ne yàlla day wàcc dañ lay dàq ci péeb yàlla bi yàlla mës ta héeg loolu moo tax ñu bëri seen kiiraay des pour ñoom yàlla ci kaw kon ñun ñu torox bët bu set nga dugg sa biir néeg jërëjëfal yàlla ci lu jege te yaa ngi koy egg ca kaw te dox bi diggante dox bu nekk doxu asamaan bu ne ak morom ko maa ngi profité ndax dafa guddi te ñii dañuy dem loolu rek la mais konoon mën naa ko tey benn par benn dama ne diggante doxu asamaan ak morom ko doxu juróomi téeméeri at la yow yàlla di wàcc dugg sa biir néeg bi di faj sa soxla te nga aj ko ci kaw ndaw kii raay jërëjëfee Baye Niass ñu sant yàlla nag bi ñu ànd ak Baye Cheikh Ndaw bi nga xam ne daf ñoo gindi dëppale ñoo borom jamono mu dindi suñuy kiiraay ñu ngi santaat yàlla bu baax ci Aziz ma ne yàlla mas ta yëg konoon ñu duñ jëriñu lu ne am na garage ba mu des suñu borom lu nekk am na garage ba mu des yàlla kooku fu muy yiidu fu muy nëbbu fàng dang huwal awalu wal axiru wa zahiru wal batinu loolu lañ ànd ak Baye Cheikh Ndaw kon boo koy defal ziar ma santaat yàlla Alaaji Abdoulaye Ndaw yónnee na ma audio bu yàgg pour ne naa ko teewal fii wallahi man seen sama teewaay rek doyoon na leen ñoom mais dañ laa bëgg waaye dañoo bëgg seen baay newoon naa la ci jamono bii du ma waxal ak nit ki at yoo mën a am man wóoruma ndax yaa ma mag nangu naa nag ndax yaa ma njëkk a juddu mais mag nangulu ma ko kenn loolu lu ñu vérifié la damay joxe misaal Abbas ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen waxtaan lan lañ wax daf ne Abbas moom ci maandoom daf ne maa ko njëkk a juddu waaye yonentu moom mag ndax dégg nga wax bi maa ko njëkk a juddu waaye yonent moom mag waaye ku mag Adama mag nga Abbas kon dama ne li may wax nii waxuma ko pour jeter fleur samay mag Baye Cheikh Ndaw ziar loo ci xam ma ne ko xam nga lan mooy problème mooy defal nañ muqaddam yëpp ziar ba mu des Baye Cheikh Ndaw waaye Baye Cheikh Ndaw lañu defal ziar kenn du ci wax dara yaakaar naa daaw ñu ngi woon ci biir ren ñu ngi ci biti muqaddam boobu dëkk ci marché bi dama ne ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp mbiram Baye Cheikh Ndaw ak Abdoul Aziz Ndiaye ca kaw ca kanam insha allahu ndax da ngay am appui boo xam ne ci ay doomam lañ bàyyeekoo ay doomu deretam ndax xam naa leen ñoo bokk benn deret bi seen yaay ndaw seen baay ndaw suma baay ndaw suma yaay ndaw delluwuma ceddu nag damay wax rek ndax di nga wax jël micro di wax ñu foog ne da ngay wax pour ragal gannaaw say mag non non man damay tarbiya ay nit man yàlla rek a fees sama bët waaye li ñuy wax nii ci yow ak li ñu ñëw seedal la nii loolay dëgg ci ñoom waaye Cheikh Abdoul Aziz yow it ne ku jërë njukkal nga foofu laay terminé dañ maa jox pour pare rek de may xuus waaye damay wax loo xam ne ñoom ñoo ma ko sant boobu moom ëppal doole foofu Cheikh Abdoul Aziz pare bi ma jox pare bi yëg la mais yëg gi nga yëg suma mag yi ñu delloo la njukkal boobu ma wax ci moo ma ëppal doole foofu jërëjëf teew nag kontaan naa bu baax a baax a baax Cheikh Aziz wallahi alazim man Lamine Ndaw Baye Niass laa jéem a roy bokk ma ci gars yi nga xam ne man la Cheikh nangam non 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 ku gis ci benn téere Cheikh Ibrahima boo xam ne moom moo bind wala lettre mu ne Cheikh Ibrahima Niass rek nag moo ko andi Ibrahima Niass al nañ moo des taalibe yi bàyyi leen moom yëkkatiwul boppam yow ngay man la Cheikh diw goget Cheikh diw boo xam ne bu bàyyi nangu ay taalibeem doo desee dara Cheikh diw ci ban côté neel man la diw nit ñi ne la yow la Cheikh diw biñ ko wéyee Seydi Ibra nu mujjee ñëpp nañ ko bàyyi
bàyyi ji mu neex la bàyyi boo ko magee bàyyi bu la magee bàyyi soo ko bañee bàyyi soo ko bañul bàyyi soo ko bëggee bàyyi ma ne ma di la gis bu gàmmu jotee ni ngay mel ci njabootu Baye Cheikh Ndaw bi comme Baye Cheikh Ndaw mooy dund bu la neexoon tricher am nga xam-xam car macha allah Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye amul ku ko xamul kenn ku ne xam na ne borom fit la borom jàmbaar la macha allah borom xam-xam la kon su ñëwee di raam ci kanam doomu Baye Cheikh Ndaw yi wala muy sukk wala muy simmi mbaxana bëccëg laa dajeeg moom fii mbax boppi neen kon yow boo dul muqaddam kenn du muqaddam ci sama génération laay wax de damay bañ ñu taawil samay wax sama génération gi nga xam ne dara de moo leen tax a jóg ci ëttub Cheikh Ibrahim wane seen bopp feeñal seen bopp nëbb bàyyi dama ne boo si dul muqaddam ñi si ne cëpp ay muqaddamal lañ jërëjëf yàlla na yàlla fay la njabootu Baye Cheikh Ndaw gi nee nañ yëg gi gis nañ ko teraanga ji gis nañ ko fooglu gi gëm gi Baye Cheikh Ndaw gis nañ ko ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla defal la jàmm lii bu déwénee yàlla na ko tànt but ba but ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi jéggalu wax ji ëpp na su jubee ci ñoom ñu baax ñii la su dëngee ci man la ñemewuma mbooloo aw ma xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw bu ñu la nuyoo bu baax di nuyu mboolem koo xam ne ñëw na tey fekkele si la Cheikh Moustapha Sow mi ngi nii jógee Ndar ñëw ci bis bii sa diggante ak moom kenn du ko laajte ci Cheikh Ibrahim Mahmoud ba fii nekk di ñuy gunge ñun ñëpp di ñuy teetee di ñuy dimbale ba si yàlla tey bii yàlla sax yàlla na rafet ba ilaa yawmi din Cheikh Baye ibnu Seydi Ousmane Ndiaye ñëw na teew ci jataay bi jiite ñu timis ñaanal ñu yàlla loolu rek jaroon nañ ñu dox ñëw dajee si fii Cheikh Mouhamadou Lamine Ndaw ñu lay nuyu bu baax yi itam di nuyu ñëpp Cheikh Ibrahim Diop Seydi Mansour Ndiaye suñ grand ñu ñëpp dee naa ko léegi nag ne ko Baye Cheikh Ndaw dafa seen loo seenul mu yàq sa temps waaye doxloowul loxoon sa ndaw ndax yàq na sa temps ba nga demee fekkoo fa dara amul dox ndaw de Baye Cheikh Ndaw dafa yàq sa temps dafa seen loo seenul waaye nag mag ñi noonu la ñuy yare jagleel nuyoo doomam yi nga xam ne yu tedd yi nga xam ne teew nañ fi ak ñun jël fi ay kàddu ñi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ne suñ kàddu mën naa ñàkkaa gudd ndax Baye Cheikh Ndaw jëmmu la joo xam ne benn solo bu ñu am ci moom ci digganteem ak Cheikh Ibrahim loola ku ci roy rek mën ngaa jot sa càkkutéef waaye dama koy tënk rek ci li Baye wax ci ruuxul arab ci taalibe bi bu bëgg jëriñu ne wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu nekkal ku bëgg mbëggeel boo xamante ne amul triché mbëggeel bu wér la mbëggeel bu xóot su ko defee ci loolu rek ci ngay mën a jëriñu waaye bëgg naa ko nii rek loolu bu àndut ak dëgg bu àndut ak jëf dara wérul yonent sax wax na ci hadis ne ñaar ñu bëggante ka ca gën a bëgg moroomam kooka la yàlla gën a sopp maa taxaaba isnayni fillahi illa ahabuhuma ila allahi ashadduhuma hubban ila axihi wax nañ fii léegi ne année boobu nga xam ne njullim jumaa ñépp ne nañ Baye moo ko fi def ak kàddu yam yëkkati woon ne buñ may kenn muy egg ci Maolana Cheikh Ibrahim su ci naree egg nañ leen jox suñu bakkan loolu li ma ciy nettali soo demee ci xaswatu Uhud da nga fekk bi xare bi jeexee bañ na jeex na yonent moo yónni Saydu ibnu Saabit ne ko demal nga seetal ma Saad ibnu Rabii ci lan la nekk
Seydou dem ba mu demee fekk Saadu nekk ci xar-xarle mu ne ko yow yonent mi ngi lay nuyu mi ngi laaj ci ban xaala nga nekk mu ne ko maa ngi nii xet ak aljana di ma xeeñ amul sikk ne damay dellu rëy waaye nag laa usra lakum in qulisa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fiikum aynun tartaf nga ñëw ci Salman al Farisi mi nga xam ne wax nañ ne Baay moo ne ko Salmaanu minna loolu ci laamu Cheikh Ibrahim la jógee Salman mbëggeel moo ko jëlee dëkk ba mu nekkoon ba Yasriba ñu jaay ko di ko liggéeyloo muy xaar ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba yonent duggee Madina benn waay jógee fële ñëw fekk ko ci tool bi muy liggéey ak sangam mu ne waay am naa ak Xaylata ñoo dof Awsu ak Xasraj laay wax ndax Xaylatu binti Kaahilin mooy seen ndey moo tax Baay wax te qasida ba ne saahihanni am naa ak Xaylata lamma athaful Mustafa safiya lisaani nasaruhu aawaahu bal xallaluhu habaruhu atawhu bil amwaali Salman ba mu déggee waa ji ne am naa ak Xaylata ñoo dof ñu ne Muhammad ma la yénante la fekk mi ngi ci kaw garab ak tàndarma gi dafa tiit ba lox te loola mbëggeel la daanu ci suuf la def ba Bushayri yi di wax ne afala ta'suruna Salmana lamma ana araqu min sikrihi l arawa wax nañ fii léegi diggante bu yàlla defoon digganteem ak soxna yàlla dindi ko mu am ci ngëm yàlla am ci it sant yàlla ba def ci defin woo xam ne taalibe bu bëgg dëgguwut moo ko am Zeyd ibnu Xaaris sahaaba yonent bi la Hakim ibnu Hisaam moo ko moomoon may ko bàjjenam Xadijatu bintu Xuwaylid Xadija nag comme niñ ko baaxoo déggee bi ko yonent takkee xaralam yëpp la may yonent bi attention ne yonent jëlu ko nag daf na ko defal ma ci lu may xewloo rek li ci des jël ko ngay soppande waaye ñu jox la rek nga téye nag baax na de wax dëgg yàlla waaye nag am na lu ko gën a nag Hakim ibnu Hisaam moo ko mayoon Xadija mu may ko yonent bi Zeydu moom it comme li dal Salman rek ay way juróom di dox ba gis ko ci kanam yonent bi te booba yonent bi ooteegu ndax bul fàtte ne yonent takk na Xadija fukki at ak juróom doo la ootee yonent daan na wax ne bisab Taif ba lam fa nag mosu koo def ñu ne ko jam ba ay tànkam di natti Zeydu rek la àndat dégg nga muy fomp deret yonent bi ba bàyyi ne qad ramaahu sibyaanu waqaahu Seydun hiina siiral dimaa'u min awsaari fa daa llaaha an yamunna alayhim bi ihtidaa'in fal badru waxlul kamaal lii ñu nettali ci jëmmam ju tedd ji ma bàyyi Cheikh Ndaw ci armeel yii nga xam ne bàyyi ko fi daawul waxam ñu denc ko fi gannaaw ñeenti at ndox ñëw jaar fa ñëpp gis ko gis jëmm ji loolu li muy tegtale mooy ne moom mat na waaye ki àndal na bi qadri ma tuhibbuhu tanaaru am daadahu fal qawmu wa hada qaal waaye loolu yëpp nag fi may tëjee suma wax li koy garder mooy jikko
Baay radiyallahu anhu bim tarbiya jaami yàlla yëpp di leen tarqiya soo demee ci ay leetaram danga fa fekk muy wax ne bayna anna al-fatha nafhatun qudsiyatun تجسب القلب إلى الحضرة وإن بقي على المجاهدة وتطهير من رذائل الأخلاق السكنة وإلا طار ويرجع إلى الظلام وصار كمن رأى شيئا في المنام يحبه وتمنى وإن بقي على المجاهدة قدرت كيها سبكا وتطهير من رذائل الأخلاق ndax jikko yooyu yëpp jikko yu bon te ay këram la sax nag daay dem ba dafay nekk yàlla ci yow ndax Sha'rani yi këram yi maanaa la leen tuddee mu ne ndax yonent yàlla Ibrahim bam demee ca Kaaba ga toj këram yëpp te lañ ko tuddee feten yu xaaru lahu Ibrahim kon soo bëggee egg ci maqaama boobu mu ne këram yi maanaa yooyu doon koy dindi soo ko dindee nag ci ngay doog a bokk ca gaa yooya Baay wax na ko ci benn qasidaam wa hafathu lusuusun min hawa nafsin tumna silla wa seytaanin wa dunyaahu ayaa lëfi wa yaa Allah Baay mu ne ay lusuus te mooy ay addu kalpe wala ay bandi loolu la leen tuddee jikko yooyu lu mel ni bànneexi bakkan day fàttaloo yàlla lu mel ni seytaane lu mel ni addina yëpp day fàttaloo yàlla te ak mu ñëw la jël yàlla nañ ci yàlla mu kon bokki juri yi bokk taalibe yi yàlla lañ bëgg nañ roy Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ne moo si sëriñ mi wax ne ku bëgg a ànd ak man ci sama xaala man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi bil aqwaali wal af'aal ku bëgg ànd ak man ci sama xaal bii ma nekk sama nekkin bii na nga sóobu sama yoon ci wax ak jëf wax naa ko ci benn conférence lettre banque Jawaahir Rasaa'il Alaaji Mor Seynabou la Baay bind lettre bi te ku nekk xam ne ne Alaaji Mor Seynabou moo magee Baay fukki at ñu bokk benn Baay mu nekk di taala daf ne ko wa'lamu anna faydata sayki kas-sahaabi al-matluubu minha وجود الأثمار لا بمجرد وقوع الأمطار وانصروا كيفية طلب الثمرة في حال البساتين الحسية إن كان وقوع الأمطار يغني صاحبها عن إسالة الحسيس وكذلك البساتين المعمليات بعد فراج مرسينب فايدو سيخو تجان بي نيوح mu ne ko dafa mel ni niir dafa mel ni taw bu tawee ba pare nga ji ndax ngay bàyyi sa tool ba noonu soo ko bàyyee doogu day booy li ñuy ji ci dañuy góor yàlla yi ba yàlla leeri yàlla sax fa ba nga dëggal li yàlla di wax ne xajuma ci asamaan ak suuf waaye xaj naa ci xolu jaam bu gëm loola la koy defar mooy denc mboolem jikko yi loola mooy li nga xamante ne moo lay may meññet yàlla nañu ko yàlla defal bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu Cheikh Abdou Aziz dafa baax tax mu ñuy sant lii waaye wallaahi moo ñu ko dàq ndax ñun suñ mag la ñu àndoog moom bu yàgg depuis ñu ñëw Medina la ñu yàlla boole moom mii ci àndoom ak moom loolu moo ñu àndale ak Cheikh Baye ñun jëm ba yëpp dal di nekk benn muy sàmm kóllëre googu di rafetal ndax lii yëpp ci rafetal waaye nag dugal ma sama kër mbokk maam Cheikh Ndaw mii sama baay moom wax ne ma sama maam te moom xam ne moom day laa mën a xaw ma waaye xëpp du ngeen Siise moom moo jur sama yaay bu kenn kër baabu moo ko jur direct kon fii suma kër la xanaa ma occasion bu wax ko rek maa ngi sant maa ngi gërëm lépp lu dëng ci wax ji maa ngi koy jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu